xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes nag ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom niki tey di doon na jël ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi bokk na ca lam ca fesal le journal Témoin bi nga xam ne nag moo doon xamle ne kii di Farba Ngom dañu ko daal di tere ngir mu génn li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal loole nag moom Farba Ngom nee na jotul benn këyit boo xam ne day firndeel lu ni mel ba tax daal jamono ji nee na moom mi ngi am immunité parlementaire am ba tey ndax jamono ji fii installé waatul li nga xam ne moom moo di assemblée nationale am na droit génn fi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal moom Farba Ngom loolee rek la daal di xam ne ci jamono bi nga xam ne mi ngi janook taskatu xibaar yi waaye itam daal di wax ne am na benn toolam boo xam ne nag am na ñu fa ñëwoon di fa seet li nga xam ne moom moo di xaalis wala yu mel noonu ñëw dugg ci biir këram loole nag moom jël na décision ngir daal di porter plainte ña nga xam ne nag ñoom ñoo ko daal di def waaye itam insister ci li nga xam ne moom moo di wàllum tukki bi nga xam ne jamono ji moom Farba Ngom dégg nañ ci journal boobu nga xam ne moom moo di Témoin daal di koy fësal di wax ne Farba Ngom ak yeneen ministre ak i DG yoo xam ne rek tere lañu leen ñu génn li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal waaye itam moom Farba Ngom nee na bu fekkee ci droit rek la ñu daal di wax moom jamono ji nag saa bu bëggee génn li nga xam ne moom moo di Sénégal dafay daal di génn loole rek la daal di xamle waaye itam jamono ji nag moom daal di nay waxaat ne moom ci wàllu politique benn kilifa rek la ci daal di am mu di ki nga xam ne moom moo di Macky Sall waaye itam moom nag di wax ni moom daal kenn du ko daal di xoqatal ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall rek ci lay daal di des te loolee nag moom mooy kilifa bi nga xam ne nag moom mooy kilifaam ci wàllu politique moom Farba Ngom nag loolee rek la daal di xamle ne waaye itam fàttali leen ba tey ne ñooñu nga xam ne duggoon nañu ca toolam boobee nag moom daal dinay xamle ne dana daal di def li nga xam ne nag moom moo di porte plainte ndax loolee nag nekkul loo xam ne lu jaadu la moom Farba Ngom ci jamono bi nga xam ne ma ngi janook taskatu xibaar yi la yëkkati yële kàddu